أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه wa sallam mbokki jullit yi mbokki groupe Bamba ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziaraat bu baax a baax di fas yéene wéyal ndigal li ñu waa administration jox ñu ànd ak yéen ci émission waajal gàmmu ak xasida gi di Jazbul Qulub li Allaamil Ghuyuub mu mel ni ki démb ñu ngi taxawal ak yéen ci bayit bi ñuy wax zaaka rasulu raxati wa zaaka raxbu raxati wa zaaka dul fataxati zaaka rasulu malxami tey jii ñu war a tàmbale ak yéen ci salli wa sallim sarmada yaa man kafaani samada alal bahij ahmada waliyatul bi laxami tey boobu Sëriñ Tuubaa da ciy wax ni salli yàlla nga dolli tedd nga wa sallim sa dolli wóolu sarmada ba faw kan la Sëriñ Tuubaa di ñaan loolu mu ne ko yaa man yow mi nga xam ne kafaani yaa ma fegal samada njàqare loolaa ñaan loolu de kan ngay ñaanal loolu mu ne ko alal bahij ci aji taaru ja ahmada mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaye nag wali yakun na nga ma nekkal day dina xami ci may yu bari bari yow borom bi subhanahu wa taala kon day boobu leer na mooy Sëriñ Tuubaa dañuy borom bi yow maa ngi lay ñaan nga dolli tedd nga dolli wóolu ba faw jëmm ja nga xam ne mooy aji taaru ja muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nga may ma may yu bari bari man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te muy ñaan loolu nag dafa yow mi nga xam ni yaa ma fegal njànqare dafa ko mooy borom bi subhanahu wa taala moom lay ñaan loolu Sëriñ Tuubaa teg ni lii jannilan mazahiri wa baatini bi zahiri yaa maahiyan kabaa'iri bi jahrihi wa damani nee na ko yaa maahiyan kabaa'iri yow mi nga xam ne yaa far sama bakkaar yu mag wala ma nii ak sama bakkaar yu ndaw te far googu nga ko far kat da nga koy def bi jahrihi ci daraja moom Seydina Muhammad maa ngi lay ñaan lii jannilan la na nga ma taaralal na nga ma rafetalal zahiri sama biir zahiri sama biti muy sama kaw li nekk ci sama kaw li feeñ ci man wa baatini ak sama biir waaye nag nag ma ko defal bi taahiri ci daraje taahir nag bokk na ci tuuti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon li ko Sëriñ Tuubaa ñaan foofu mooy dañu ko yow mi nga xam ne yaa far sama bakkaar yu mag far sama bakkaar yu ndaw ci daraje Seydina Muhammad maa ngi lay ñaan nga rafetal sama biti rafetal it sama biir ci daraje Seydina Muhammad mi nga xam ne bokk na ci ay turam tur yi di taahir Sëriñ Tuubaa teg ci nii yaa man ladayhi amali anni ala almuzammili salli bi kulli alkummali maa jamii lumali dafa ko wax ni yaa man yow mi nga xam ne ladayhi nekk na fa yow amali sama yaakaar salli maa ngi ñaan nga dolli tedd nga bi kulli alkummali ci gépp mat anni bàyyi ko ci man ala almuzammili jëm ci aji nuuru jamu Seydina Muhammad maa jamii al ummami ànd ak mboolem xeet yi léegi maanaam mooy dañu ko yow mi nga xam ne day sama yaakaar yëpp ci yow laa ko teg maa ngi lay ñaan nga dellu tedd nga ja gën a mat da nga xam ne man Ahmad Bamba maa foor na ñaanal yonent bi nga defal ma ko ci aji muuru jooju muy Seydina Muhammad aw turam la yaa ayyuhal muzammil jàng ko ci alquraanul karim waaye maa jamii al umami nga yaada ko ba ci mboolem xeetam bi moom Seydina